yung awayan lang ngamil ni Ape Michelle. Jol! Yung ka malal. Damo ron sedal ngay tanggal, tuyo mga mert. Yaw, tuyo mga mert. Hamo naman yung kamal, nyari bar lalay ding. Sir, bida ngay niyak mo am mo nakari mo am. Muno ki darak. Gis nga lorus ag lo jom mo moyam. Doyo nyewon, dilay tamay nyewon, dilay yaga dong. Kumatal, kan kay saga yaw? Eh, yaw. Nigga dike non la dike. Kumatal, yan nga nipunuan saya yung oknal. Sir, bi par fos de. Kumatal. Yaw. Kumatal. Dekalt. Kumatal, hamo lumo buk. Sebir, buame, maye sayai. Maye ta maye sayai. Maye sa maye maye. Tak sokon jok dem. Yenuma. Yenuma. Ta pare ko ma. Simbe ko defal lak sax. Ye man faale ma la. Kumatal, yow lay wax. Man ma la gëna wëy. Xol ma xol ma wat bobé melni ciaka. Man ma la gëna wëy. Ah da nga watu di ma alas gëna wëy. Da nga watu. Kumatal dama lay bëkk. Dama lay bëkk lé. Bo mo bëkk ba wacce la. Dama lay bëkk. Bo bëkk wala wacce. Bëkk ma da nga wap doon ma. Bëkk ma. Doon. Doon ma. Yekalo doon. Yow rew. Mag mu rew xale bu rew ma nan. Da rew rek ma la gëna rew. Kuma ta gënal dama ni sey bi day am gënal gënal dana gënal wala ma gënal dama lay xop pare sey bi day am mu neex mu am mu nakari mu am bo day mu am nga dund mu am bo me ma ye sa yaay mu tass ko ma ye sa yaay mu tass ko che merde so nga ma tak man ko la neex ra ngay dof dof ci kaw ni ko fi news mu news la xam nga li da nok mala sa dok lolu melni de ganano ne rek kuma ta kan da wadu. Bitte, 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 bitte